sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer ñaar fukki fan ak ñeent ci Saabaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fàtte kon tey ci dibéer ji rafetul. ñaanuk bis bi: yow yàlla muy buurub Jibril ak Mikaayil tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugulum bàmmeel. allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min harri nnaari wa min adaabil qabr. allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min harri nnaari wa min adaabil qabr. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu ngeen di solu wala ngeen di jàpp na ngeen di tàmbalee ci seen ndeyjoor. xadis bi Abu Daawud génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida labistum wa ida tawaddatum fabda'u bi ayaamanikum. axrajahu Abu Daawud. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h12 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. tisbaar 13h47 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar. takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar. timis 19h15 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. gee 20h26 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h27 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. di so 19h11 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. yaa man safaani sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.